mba xam nga ni firawna 40 jours ba 40 jours ben yon la dan dem toilette pour la lolu xana dawul ñambalé momit firawna non je veux dire doomu adama la yalla da la sak nga naturel da ngay am ay ki non mais oustaz oustaz yo man bima la xamé la sama diiné compliqué parce que tu m'expliques des choses et j'essaie de faire la part des choses mais des fois c'est compliqué firawna 40 jours par 40 jours lay doga dem toilette xana natulo won wala ko sanni corte aladi pap yonenti bi bimi ñew ci sayyidatuna khadija boba jëlul won décision pour denc ko comme soxna dafa ñewon di liggéey ci mom employeem la won dañ ko fa indi pour muy liggéey jabaru bubu ndul lolu wut liggéey fa bubu tak ko mala yegal li kon non la ka bi démé ngay jabaru bubu doon wut liggéey fa bubu tak ko li kay secret la mako joxe tay Moussa tey ci sikim bi zek deug becc gañ nako pes bour bour kenn duko pes han ko tellu mec te bim ko pesé nak sa way da ngelawal mom fraw fraw na waaw oh ngelaw bour eh wa lo da xana gëwel fekke woy ko pour way ko mais xam nga bu la gëwel de kañ dara la kérok bi Moussa di pes samam dafa ngelaw kine la boy sama ma ngelawalon ci kanam Moussa ken musul gis lolou dako pes parce que yonent la il était énervé te kat gurba ngi fo ak mom diko tebal gilli gilli xam nga lu waral ngelawal parce que yalla dako bëgg torox dafa dem bam yag alcorane wacc ni yalla neena bu ngeen de julleti bu len nanati bayi len ba julli ji ba ñew wala avant ngeen di julli ji ha dañ dan julli di teuf waw wala taqrabu salata wa antum sukara fu neex nga nek ni sular bu julli deug le sangara baxul yalla neena alcorane dafa jëk ñew def avertissement man xamul tax buguma xex le fait que ñu may japp rek pap togal bi te dama fonk sama yaram barki borom touba man teye bi rek daf may sonal waxuma songante bi de mais japp biñ may japp pap jamal pap togal dama yambar la sama yaram bi xam nga chavi jeu une pauvre lutte sa sama yaay da koy def foi bi xara mo gëna bari valeur sama yaay da koy bëral jëkkat ji wax ci sharia lu ci wax sama yaay da koy bëra jëkkat ji sama pap bama juddo ba tay sa yu tabaski joté bu sa papa ré bañuy lak sama yaay ji na fexé ba foi bi mom ci loxé mbay lay te dañ ko sobléé dina ko mutadal mais lool do faram alay papa pap sénégal amna xaptal yo xamné buñ la ko défé li fek fassé wo do fex amna bu tuddu salfañi bobu kay mala ko mëna wax salfañi ñetti témèr la salfañi gëmoma man ci réew mi la dëkk duma juddu jéri duma madanta fi la dëkk fi la dëkk salfañi pa bi 700 francs wala 1500 maximum nga koy fay mu salfañi digënté nit ak nit salfañi bi nak mo xew fañ dañuy jik jik salfañi ñaar ñu ndaysan mais pap xam nga lu gëna metti ci adina sama yaay da koy def foi bi xara mo gëna bëri valeur sama yaay da koy bëral jëkkat ji wax ci sharia lu ci wax sama yaay da koy bëra ba jëkkat ji sama pap bama juddo ba tay sa yu tabaski joté bu sa papa ré bañuy lak sama yaay ji na fexé ba foi bi mom ci loxé mbay lay nut te dañ ko sobléé lél dina ko mutadal mais lool do faram alay papa heure bu metté ngogo 3h40 du matin nga yew wara jëm fajar songu salle de bain bi rendez-vous ak yalla xepo ndox ouais julli lal say sidiada fas yene tok ba 6h bañ julli ba fajar yalla neena bis bu ne dana ñew ba asaman si suma ñewé xam nga lumay wax ana ñi am soxla bëgg ma fajj ko ñi gatt wërseuk di nelaw ay waron nga ma téla wax li deug la dé ana ñi bëgg kër ma may leen kër ñi ñak wërseuk ñi nelaw heure bobu duñ ko dégg ana ñi bëgg ana ñi bëgg soxna ma may leen soxna bobu mom jatt na ma nelaw ba sadi tank merci beaucoup agale bobu mom xola dama na ana salibateri ma dimbali len nada
su dugé ci ay armel da nga nan assalamu alaykum ya ahla diyar mais doko wax ci kaw han kay ah wa ñepp dina dégg neew yu tudd yépp lay dégg eh wa dettuma ñew ne len ci lolem ne assalamu alaykum ya ahla diyar assalamu alaykum ya ahla diyar ya ahla diyar waaw lolou ngay wax ci boy dug armel boy dug armel okay minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun dal de moy mangi ñew bu soba yalla xar la insha Allah ma ci deg tax wala du lolou bar xamul tax buguma xex le fait que ñu may japp rek pap togal bi te dama fonk sama yaram barki borom touba man teye bi rek daf may sonal waxuma songante bi de mais japp biñ may japp pap jamal pap togal dama yambar la sama yaram bi xam nga tu as vu j'ai une peau veloutée quand j'ai un beau visage tu as vu sama yaram bi dama ko fonk quoi montain jappel bi pap kay après sama yaram de metti franchement lolou motax duma xex man commencé aladi pap yonent bi bi mi ñew ci sayyidatuna khadija boba jëlul won décision pour denc ko comme soxna dafa ñewon di liggéey ci ci mom employeem la won dañ ko fa indi pour muy liggéey jabaru bu gundul lolu wut liggéey fa buba tak ko mala yegël li kon non la ka bi démé ngari jabaru bu doon wut liggéey fa buba tak ko li kay secret la mako joxé tay man xamul tax buguma xex le fait que ñu may japp rek pap togal bi te dama fonk sama yaram barki borom touba man teye bi rek daf may sonal waxuma songante bi de mais japp biñ may japp pap jamal pap togal dama yambar la sama yaram bi xam nga tu as vu j'ai une peau veloutée quand j'ai un beau visage tu as vu sama yaram bi dama ko fonk quoi montain jappel bi pap kay après sama yaram de metti franchement lolou motax duma xex sama bop amna banex paré na ci ndaw si agagul arekar bam jëm ci oustaz andama am kersa sax li ngay wax ni kersa una de c'est man defé na partie bi dañ koy sakal heure ay bori 2h du matin parce que voilà quoi yaay deug bab ñu bëgg bala ngeen di sey yeen ñaar su ngeen mané sangu ngeen sangu sangondo oustaz man dama poser ay questions dama bëgg comprendre je te jure su ngeen paré ku ne bégal moromam ci fo su ngeen paré bala ngeen di def nak lu maglé moy li tubab nan préliminaire waw dafa bok ci yoon bi bala nga tambalé da nga nan bismillah allahumma jannibni wa jannib ash-shaytana ma razaqtana doga tambalé aladi pap yonent bi mi ñew ci sayyidatuna khadija boba jëlul won décision pour denc ko comme soxna dafa ñewon di liggéey ci mom employeem la won dañ ko fa indi pour muy liggéey jabaru bu gundul lolu wut liggéey fa buba tak ko mala yegël li kon non la ka bi démé ngari jabaru bu doon wut liggéey fa buba tak ko li kay secret la mako joxé tay dafa rafetone ba jigen ni biñu gisé taru yusufa biñu koy xol mom yusufa ni teul fekk len ci ben mariage ñu tok di waxtaan biñuy xol yusufa mi ngi len fekk ku nek ya nga yor paka ak soble di xol ni yusufa ni teul ñu tit bay dag sen baram soble sewat oh yalla waron na ma may li may rombu ñam amina ko digen dagato ba jeex ndax minute bu nek ma rombu len suma leron suma len rombe gen dag chaque instant ma rombu len Yusuf teul yeen ñi dag seeni baara yalla mu na tay ñuko dafa rafetone ba jigen ñi biñu gisee taru yusufa biñu koy xol mom yusufa ni teul fekk len ci ben mariage ñu tok di waxtaan biñuy xol yusufa mi ngi len fekk ku nek ya nga yor paka ak soble di xol ni yusufa ni teul ñu tit bay dag seen baram soble sewat oh yalla waron na ma may li may rombu ñam amina ko digen dagato ba jeex ndax minute bu nek ma rombu len suma leron suma len rombe gen dag sak esta mo rom Yusuf teul yeen ñi dag seeni bara yalla mëna may tay ñuko mani musse yëkëti sama loxo mëna ma waaw modou mani ko dama bëgg tefli crash ni ngi koy waxe crash tu l'as dit crash crash tu veux crash dama bëgg crash crash waaw ak musse
ku deg ni mi waxe mousé rek nga xamni ñu lar la ñu lar deug sa ba classe gi mousé lañuy wax madame je vous demande la permission pour vomir moy dama bëgg genn pour wacc lo dox ñu wacc yow tamit xana nga siguru ci classe ko ñu ni nga yagame je vous demande la permission pour crash dama bëgg tifli je vous demande la permission pour vomir dama bëgg wacc lool de xamna yagul xam nga sénégal xamuñu ni xalé ndaw nga ce primaire mom xamna ni sank la bimu jangé ni ma déggé won français ëpp na ci yenen doxat ci xalé yi di dem ay sorti fekk mom mi ngi primaire boy la bo xamanteni né élève bu terrible amone le livre bobu amone ansu sidi sidi rama amone abdou hein mani mousé yëkëti sama loxo mëna ma waw modou mani ko dama bëgg tefli crash ni ngi koy waxé crash tu l'as dit crash crash tu veux crasher dama bëgg ka crasher crasher wa ak mousé ku dégg ni mi waxé mousé rek nga xamni ñu lar deug sa ba classe gi mousé lañuy wax madame je vous demande la permission pour vomir moy dama bëgg genn pour wacc lo dox ñu wacc yow tamit xana nga siguru ci classe ko ñu ni nga yagame je vous demande la permission pour crash dama bëgg tifli je vous demande la permission pour vomir dama bëgg wacc lool de xamna yagul xam nga sénégal xamuñu ni xalé ndaw nga ce primaire mom xamna ni sank la bimu jangé ni ma déggé won français ëpp na ci yenen doxat ci xalé yi di dem ay sorti fekk mom mi ngi primaire boy la bo xamanteni né élève bu terrible amone le livre bobu amone ansu sidi rama amone abdou hein aladi pap yonenti bi bimi ñew ci sayyidatuna khadija boba jëlul won décision pour denc ko comme soxna dafa ñewon di liggéey ci mom employéem la won dañ ko fa indi pour muy liggey jabaru bubu ndul lolu wut liggey fa bubu tak ko mala yegal li kon non la ka bi deme ngay jabaru bubu lolu wut liggey fa bubu tak ko li kay secret la mako joxe tay dañ koy wax ñi ngi dundu xam nañ len yow de balo ken baluma ken yow mi ma gis bal waxi dof kanam bu ñeme bi yow balo ken yow ñep yalla nga len bayel te moytul ma bayina lak yalla mais pap man ñaar lay def duma yam ci bayil ak yalla mais budé kuy dundu nga kudé mom man na la bal mais budé kuy dundu nga damay genn lamagne nga ma xassé lamagne la lay tonto bo ma xassé TF madame sen TV tonto la alé fal mbété ndiago yo de Paul Gomis nga waron tuddu rew mi wala Pierre da Silva fulak fayda fi dund deug la ku ni ma sa beut bi soufa nga ci aladi pap lama cey tek duma ko wax ci télé bour kenn duko pessan ko tellu mbé té bim ko pessé nak sa way da nga lawal mom fraw fraw na waw oh ngéw bour eh wé lo da xala gëwël féké woy ko pour woy ko mais xam nga bu la gëwël dé kandral la kéro bi Moussa di pess sa mam dafa gëlaw kinni la boy sama ma ngelawalon ci kanam Moussa ken musul gis lolou dako pes parce que yonent la il était énervé te kat gourba ngi fook mom diko teubal gilli gilli xam nga lu waral ngelawal parce que yalla dako bëgg toroxal deug la de yalla su génné 4h du matin di dem jakka ja ñu ray ko ñu réño ba d'accord tan ñi wara ray yonent bi Alhadji Pape Cheikh Diallo numéro 1 ci ñu wara ray yonent bi Alhadji Oustaz Modou Fall numéro 2 ci ñu wara ray yonent bi agalel bo le ñom pap an ak ñep Seyda Fat bin tok limal ñep yow tamit asan ak asan sax nga waron jital Oustaz Assar Seck ci ñu wara ray yonent bi Bouba Ndour pa firi gent lol dafa neex ak mbacke mbacke bi ne RFM Oustaz Khadim Mbacke Mamour Mbacke Oustaz Mamour Mbacke Marie-Louise Ndiaye Moubamba Cissé Safour la Iblis donc joxe idée bi ñi wo kenn par kenn kenn par kenn parce que d'accord mais bu fekkenté ni dañ né waaw même bo amé benn soxna sax di sey ak mom li gëna yiw moy bu ngeen dé sey fay leen lampe bi un peu de bougie toute lumière heure bu metté ngogo 3h40 du matin nga yew
wara jëm fajar songu sal de bébé rendez-vous ak yalla xepo ndox julli lal say sidada fasiyene tok ba 6h buñ julli ba fajar yalla neena bis bu ne dana ñew ba asaman si suma ñewé xam nga lumay wax ana ñi am soxla bëgg ma faj ko ñi gatt wërseuk di nelaw ay waral nga ma téla wax li deug la dé ana ñi bëgg kër ma may leen kër ñi ñak wërseuk ñi nelaw heure bobu duñ ko dégg ana ñi bëgg skay ana ñi bëgg soxna ma may leen soxna bobu mom jatt na ma nelaw ba sadi tank merci beaucoup agale bobu mom xola dama na ana célibataire ma dimbali leen nada su duggé ci ay armel da nga nan assalamu alaykum ya ahla diyar mais da ko wax ci kaw han kay awa ñepp dina dégg neew yu teud yépp lay dégg eh way da té mo ñew ne len ci lolém né assalamu alaykum ya ahla diyar assalamu alaykum ya ahla diyar ya ahla diyar waaw lolou ngay wax ci boy dug armel boy dug armel ok minal mu'minina wal muslimina wa inna insha allah bikum lahiqun dal demay ma ngi ñew bu soba yar xar la insha allah ma ci deg tax wala du lolou d'accord mais bu fekente ni fi dañ ne waaw même bo amé ben soxna sax di sey ak mom li gëna yiw moy bu ngeen dé sey fay len lampe bi ci Il y a un peu de bougie, toute lumière. La mine de l'état sonne d'elle-même. Veuse. Pape Sénégal, il y a des gens qui ont fait ce qu'il faut faire. Il y a des gens qui ont fait Salfagne. Si tu veux que je te dise, Salfagne, c'est une petite mère. Salfagne. Je ne sais pas. Je suis là. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Fi la deuk Salfagne pa bi 700 francs wala 1500 maximum nga koy fay mu Salfagne digeunte nit ak nit Salfagne bi nak mo xew fagne dañuy jek jek Salfagne ñaar ñu ndaysan mais pape xam nga lu gëna metti ci adina ami si fan ngay wote ñandul fan ci ñandul ñandul ñandu ñandul wa non dafa dema ñandu xam nga tak sa jabaru ndiyay arabu ni lolou sendi jay fa sa jabaram nga tak ah bo dara nekku ci ah man de amna ni jay jo xamanteni moko defone def may plaintes defal ma facebook live yobuma khalas waye mu ngi ni sama jarbaap la mo wut sama jabar mu jol ko pap senegal amna xaptal yo xamne buñ la ko defé li fek fasé wo do fi am nga bu tuddu salfagne bobu kay malako meuna wax salfagne ñetti témèr la salfagne do bo man ci rew mi la dekk duma jiddu jéri duma madanta fi la mba xam nga ni tirawna 40 jours ba 40 jours ben yon la dan dem toilette pour lan lolu xana dawul ñambalé momit firawna non je veux dire doomu adama la yalla da la sak nga naturel da ngay am ay ki non mais oustaz yo man bima la xamé la sama diné compliqué parce que tu m'expliques des choses et j'essaie de faire la part des choses mais des fois c'est compliqué firawna 40 jours par 40 jours lay doga dem toilette xana natulo won wala lañ ko sanni corte ndax afrique league dañ lay corte bo yoyep doko man xana dañ ko corte rek firawna netali mama xam gindi ma je sais pas peut-être je dormirai moins bien fa firawna dafa amone pouvoir dafa amone luko yalla may mu am katan ba yu bare bare firawna lal bim dan teud sax pour mu teud ci day war gilem gilem gi do parce que goor ñu bari dañu ragal seen jabar comme yow rek da nga ñame yow yeu yeu wax ci télé bi gëmoko yow ñame wo madame fall ak may sétan sama xarit la wax na ko li nga nek borom wil pandé wul kenn pap pap bu yalla ne won ku ndialo am be jeun nak kon di nga gis ay kuy ñom bali bali ko de xamna la dum la amna ko xamne soxlam rek la xam moy tay pour nga am ci mom dara sax dalay santage gisou jigen ni yeen say buñ la teye ci point yow seen borum keur beug fa duggal soxla deug la fofu lañ lay profito
bayyi beutal di jot ñu sol seen yoyu ñuy sol alaji pap seen yoyu ñuy sol ñu sol ko yalla day jangale re yow kay wax rek da ngay jangale te l'islam mom day jangale seen ñax yoyu ñuy sol ñax yi ñax yi waaw buñ solé seen ñax yi ba jekku le point ba nga xamni dara dessul luddul teud ñu neul sama cheveux naturel bi nga ma digone kan nga mako bëgg jox deug la te boba sa xel mi ci mbir mi rek la ne deug la te su boba sa usine mess ngay maye da ngay jënd darling deug la de ay su boba da koy jër rek fal man